asalaamaaleykum mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ñu am yéene barkeeloo waxtaan wu gàtt woo xam ne waxtaan wi ko jur dinañ leen ko dégtal léegi mu bàyyi ko ci Cheikh Alioune Badara Diouf di kàddu yu gàtt yoo xam ne ñun biñ ko dégloo dañ am yéene képp koo xam ne taalibe la rawatina mu jokk ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ñu gën koo bàyyi xel. damay wax ne xam-xam ci diine ak bu mu munti doon jeexitu xam-xam bi mooy jikko bu rafet. daqala rukk ci yàlla ëppal positif daqala yëngatu ci pays bi ba ñëpp ràññee la. waaye jikko bi bu rafetul mbaax gi bu newut ci yow sa xam-xam day naqaree gëm. kon nekk taalibe Cheikh Moussa yombul. sama dara du yàqu waaye yow est-ce que daray Cheikh Moussa nga est-ce que liggéey nga lu tax nga mën a nekk daray Cheikh Moussa. ak fi jamono ji toll. ak ni wax ji bare ak ni tuuma yi bare ku nekk war a jël say responsabilité ba liy fóot jóge ci yow waaye liy tilimal du jóge ci yow. dafa am lu xew jamono jii ci kër Cheikh Moussa am ñuy wax ci kër Cheikh Moussa di teg ay tuuma te dara du si dëgg la koy weddi nag du ay wax waaye ay jëf lay doon. caaroy ga ma nekk man maa fay Cheikh Moussa kon naa fa dundee noo xamante ne lu ñu wax lu bon ci Cheikh Moussa ñoom bu duggee seen nopp seen xel weddi ko ak seen xol ndax wan naa leen lu tax seen xel du ko gëm seen xol du ko gëm. loolu mooy liggéey bi. kii wax li tax waxam du am sens. yow liggéeyal loo xam ne ku ko dégg day ciipatu puus xam ne naa fekk la waaye bu dee wax ya nag méngoo nag la ngay def ah bi lu day xaw a doy waar de. donte li ñu sang bi dégtal li ñu sang bi baaxee fi sang bi yóbbu xol yi ak pas-pas yi maanaam nii lañ war a doxee mu dëppoog moom ndax laab gu xol yi laab dafa war a jeexital ci kàddu yi jeexital ci jëf yi ginnaaw bu xol yi mel ni mu war a mel. lu ko mooy rek day mel ni xol yi melagul ni mu war a mel ndax xol mooy buuru cër yi bu fekkee mooy seen buur yilif leen te moom buur bi mu jub xocc nekk ku sell nekk ku defaru làmboo leeru laa ilaha illallah jëf ju yëngu jaaree ci cër bu mën a doon dafay tegtale leer gi ci xol bi kon ka nga dëkkal muy sa dëkkandoo warta xeeb sa jikko warta xeeb sa kàddu warta xeeb sa jëf ki nga seqal liggéey niki noonu waajur niki noonu soxna niki noonu bu dee soxna yi borom këram niki noonu sa mbokk jullit sa mbokk mi nga bokkal tariqa murit bii nga xam ne ci la Cheikh Moussa di dox wax dëgg yàlla warul xeeb sa pas-pas warul xeeb sa jikko warul xeeb sa dara ndax leerul laa ilaaha illallaah bi nekk sa xol nga di ko dund la kon Cheikh Moussa njukkeel liñ ko deseel te mu war ñu ci buñ wéetee ak buñ wéttalikoo mooy doxee xam-xam bi mu teg suñuy loxo doxee leer gi nga xam ne tàbbal na ko ci suñuy xol ba lu waay ñaaw njort ci mbiram wala lu ko waay sosal ca àll ba ku jëfalanteeg taalibe bu mën a doon ci kër gi moo xam ne Cheikh Moussa kum noppi ci moom moo ko Sëñ Tuubaa noppi ci moom moo ko Yonent saa saa noppi ci moom ñooy bokk jikko bokk pas-pas bokk di jaamu seen borom te duñ ko bokkaat rek daal lii mooy li am. te am na koo xam ne bu déggee nga waxee nii du ko mën a gëm ndax xëy na am na taalibe bu mu gis wala am na taalibe bu mu dégg wala am na taalibe bu mu jaxasool yaakaar ne sang bii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru képp ku bokk ci kuréelam kuy yàqu nga koo xam ne ku mat a yërëm nga fekk ne wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk berul sa ruq nga xool ka nga doonoon njëkk ngay dajeeg kuréel bii njëkk nga ciy tàbbi ak ginnaaw bi nga ci tàbbee ki nga doon ñaar ñi boo leen leerlee bee da nga ko seexlu lool waaye melo wi nga xam ne ak jikko yi nga xam ne ak leer gi nga xam ne Cheikh Moussa dimbali nañu ci di nga ci sant sa borom di ci gërëm sa borom ndax ñaari jëmm lay doon yu bokkul bii dafa waroon a waaxu tàbbi sawara bii nag gannaaw buum jonjoog Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci leer gi nga xam ne moom la woote tàllal ko jaami yàlla yi jëmm la joo xam ne ku ko xamoon démb boo ko xamee tey di nga xam ne kii soppeeku am na waaye soppeeku dafa jógee ci suuf jëm ca kaw dafa jógee ci mbon gàddaay ko dégmal mbaax ak yiw akuk sell
waxuñ ne nag képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa lay woote woo mi ngi ci pays bi di ko dund mel na ni mu war a mel, ndax am na ci taalibe yi ñoo xam ne sëriñ bi pareegul ci ñoom, wala ma ne boog seeni sëriñ ci kër Cheikh Moussa pareeguñ ci ñoom, kon mën nañoo feeñal wala ñu doxee noo xam ne ku leen bëgg a àttee kilifa ga di nga tooñ kilifa gi. te wallahi azim bari na lu muy am lool. élève bu nilaar kenn du ko nattee ab école ba mën naa teg programme bu am solo, recruter ay enseignants yu valable, am autorisation d'enseigner te it teg yëfi ci yoon, waaye élève bu sérieuxwul dafay tuumaal lu école. taalibe bu sérieuxwul, taalibe bu mel ni mu war a mel, taalibe boo xam ne wax dëgg yàlla programme sëriñ bi fee la ko teg topp bakkanam, taalibe boobu ku dajeeg moom bëgg koo nattee kilifa ga di nga tooñ kilifa ga, di nga tooñ it képp koo xam ne ma nga ca école ba te teg yëfi ci yoon. loolu nag bari na lu muy am de. gaa yaa ngi ci télé bi, gaa yaa ngi ci internet bi di yekk kër Cheikh Moussa loo xam ne wallahi azim àq bu rëy a rëy la. kum neex nag ka nga xam wala ña nga jaxasool xeeb seen jikkoo, xeeb seen doxalin, bu la neexee nga seppi leen ne ñii ma gis di woote woon ay taalibe Cheikh Moussa lañ wala ay yàlla lañ, moo xam noo leen di wooyee yaa xam ak ñoom, lii ma gis ci ñoom doyuma. waaye boo leen fa jéggee nag jàpp ne loolu mooy liggéeyu Cheikh Moussa mooy definam, mi ngi mel ni nga dajeeg élèves yu nilaar yoo xam ne programme bay dox ca école ba lijjantiwuñ ko, doxewuñ ko, nga natt leen xeeb leen bëgg a xeebaale école bi, fekk na ca ñooñu nga dajal la ci élèves yi. waaye boo leen fa bàyyi woon seeti élèves yëpp teg seen mbir ci dëgg ak njub, assimiler programme bi, di nga xam ne wax dëgg yàlla école ba jàmbaar lañu, waaye ndongo yi nga dajeel ay jàmbaar lañu, ña nga daje woon ñooñu ñoo tegul yi fii fi ñu ko war a teg. li nag ñi ci mucc bariwuñ. képp kuy woote woon ne taalibe diw laa, mën nga cee fekk koo xam ne programme mu diw lijjantiwu ko, ci boppam la nekk. kooku nag boo dajeek moom bëgg a xeeb diw, di nga tooñ diw te it di nga tooñ sa bopp, ndax àq dafa sew te olof nee na àq du yat waaye bu dalee nga yëg ko. Cheikh Moussa kilifa gu tedd la, gu baax la, goo xam ne buñ dajee wotoon nag moom dara du baax. te bari naa ci morom lool de, ñoo xam ne wallaay ku xoom seen démb wëlbati ko xam seen tey, gannaaw buñ jonjoog leeru laa ilaaha illallaah gii da ngay yéem suñ borom. te nit loo ko xam-xam-xam mu gën laa xam boppam. man léeg-léeg ma dégg kuy wax ci waa kër Cheikh Moussa di wax ci yàlla yi, man daf may leer ne kii li muy wax ñime yàlla dong moo tax muy wax lii. bu ragaloon yàlla dina ne li ma gis ci ñi ma xam, li ma gis ci ñi ma xam ci ñoom kat nangam ak nangam ak nangam. waaye boo bëggee généraliser nit ñëpp nangam ak nangam, yow leer na la ne waxoo dëgg. yaakaaruma ko, wallahi azim waxoo dëgg. te kuréel bu mu mën a doon nag ñi ngi ci dajal nga xam, waaye xamoo ñëpp. ñi ngi ci dajal nag as toq lañ ci kuréel bi. ñoom nag bu leen bëggee ak kuréel bi maanu kuréel yi tuddee seen bopp ay tur ba buñ nee nangam sangam ñu ne ñii la, mën nga cee daje koo xeeb pas-pasam, waaye boo maanoo da nga naan ki ma dajal kat doyu waaye kenn doyu ci, kenn baaxu ci. loolu balaa am da ngaa war a jonjoog ñëpp. su boobaa nag nga ne ah ñi ma jonjoon ñëpp de nangam ak nangam ak nangam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ñu jàngal mooy iqtiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarix. pas-pas lay doon boo xam ne mi ngi ci sa biir xol, nga waxe ko ci saw làmmiñ, wëlbati ko jëf ko ci say cër. su ko defee bu say kàddu dee jant, say jëf di lëndëm, mais jëf ji lan lay àtte wa an laysa lil insaan ila ma saa. yàlla suñ borom nee na nit ki amul lu dul ay jëfam. sëñ Malick Ba si daan wax ne nit ki du ay waxam waaye ay jëfam. donte nag ñaari àndoon nekk lu jub mooy li ëpp solo, waaye wax leer, wax dëgg, wax lu baax, wax xam yàlla ak àgg ci yàlla, wëlbati ko di jëf joo xam ne ah képp ku bëgg lu baax xeeb ko, suba dana xeeb sa xam-xam lool. dañoo wax ne képp ku xeeb sa saayir dana xeebaale sa baati, du ko naw mukk ci àdduna. képp koo xam ne naw na sa saayir rafetlu ko, xeemeem ko, kon dana naw sa baati. moo tax boo seetloo wàllu tubaab sax nit ñi yeewoo ci wàllu emballage, defar ko ba mu rafet lool ngir tegtal la ci biir nga mën koo xeemeem. waaye sa emballage bu doyee, sa emballage bu tilimee, sa emballage bu ñaawee, emballage bu doyee di bu tilim bu ñaaw tegtalewul yëre yu seer, yëre yoo xam ne yu ñuy nawee nit la ndax diisaay ak màggaay ak nangam déedéet.
emballage pire ci leeru yàlla jikko la kese. benn borom xam-xam dafa wax ne ku la dolli ci jikko dolli na la ci tasawuf, ku la wàññi ci jikko wàññi na la ci tasawuf. kon tasawuf léppam teggin la, léppam jikko la diggante jaam ak boromam. te diggante jaam ak borom bi su fekkee mel na ni mu war a mel mbooleem jaam ñi dañuy duggaale ci biir, ndax sañoo bëgg yàlla di fi bañ kenn. sañoo ne da ngay rafetal sa diggante ak sa borom ba mu mel ni mu war a mel. am kenn koo xam ne ci jaami yàlla yi yaa ngi ñaawal sa diggante ak moom, ndax boo ko ñaawalee yaa ngi ñaawalaale sa diggante ak sa borom. kon sax ci lu baax di ko wax di ko def di ko jëflante ak jaami yàlla yi mooy yoon wi gën a gaaw ci teggi tuuma ci képp ku njort ne dañ ñoo yàq. ki ñu yàq ba noppi te lum la wax dëgg la ci moom, lum jëf dëppoon ak alquran dëppook njàngale yu sallallahu alayhi wasallam waroowul ak lenn loo xam ne lu ñuy nawee doomu aadama la. mën nga koo wax tey de tilimal ko wala nga sàkk koo tilimal, waaye ku xam kan mooy waa ji ngay waxal, ku xam kan mooy waa ji ngay junj ne ku bon la ku doyadi la, dina ne yow mii yaa waxu dëgg. te yow miy wax loola boo naafequl di nga xam ne am na ñoo xam ne ña nga ca biir kuréel ba. te wallahi azim ñeewuñ la ci jikko, ñeewuñ la ci bëgg yàlla, ñeewuñ la ci bëgg yoon saa sam, ñeewuñ la ci bëgg alquranul karim ak fas yéenee jël seen dund mu dëpp ak moom. Cheikh Moussa dafa waxoon ne lii mu woote da koo xool ci alquran mu dëpp ak moom, xool ko ci hadiis yoon saa sam mu dëpp ak moom, xool ko ci waxu gaa yu baax yi mu dëpp ak moom. keroog la ko jàpp nee nag moom la lu àdduna yàgg-yàgg bu leen ko dara yàqal. bakkan duñu ko yàqal, seytaane duñu ko yàqal, àdduna duñu ko yàqal, bànneex duñu ko yàqal. te gis nga ñeenti yii képp ku jàmmaarloog ñoom ba lii nga yëg ci yàlla di ko dund ci daraja Cheikh Moussa mënuñ ci dara ci gàllankoor la ci picc bay sab fële. yaakaaruma ne mën na ci dara. moom da nga koy yërëm sax far, parce que xam nga ne mi ngi gàddu àq yoo xam ne àttanu ko. Cheikh Moussa am na loo xam ne ko teg ci deram teg ko ci yenn ci taalibeem, ndax ku sa taalibe yëpp mel niñ war a mel yàlla may ko kenn. du yónni saa salaam, du sëñ Tuubaa, du Cheikh Tidiane Chérif. kon bu kenn yaakaar ne Cheikh Moussa la ko yàllay may. taalibe yi ko yàlla nattoo nag ku dugg ci ñoom di wax lu la neex suñu yoon nekku ci. ñun ñii di wax sax xëy na ci lañ bokk, nattu lañ ci moom, mën naa nekk. kon ku ñuy waxal ak ñun yéen a doyadi, yéen a nangam ak nangam ak nangam, waaye boo jëlee ñëpp dugal leen ci gaal gu doyadi goo xam ne yow mi koy wax xalaat coo cee dugg sàkkaa ñooñu nga xam ne ëppoo leen xel, ëppoo leen fit, gënoo leen a bëgg lu baax. xalaatuñ ñu dugal leen ci gaal goo xam ne fa mu jëm mooy ca meram yàlla, mooy ci lu wuuteeg tawhiid, mooy ci lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci lu waroog alquran. am na ci jëmm yoo xam ne ku yaakaar dinañ leen dugal ci gaal gu jëm foofa da ngay nax sa bopp. sa baaraam bii ngay jël di ko dugal sa biir bët bi, waaye xalaatuñ ko. moo tax ki leen di yekk lu mel ni xamee maas nun képp ne baaxuñu nangam ak nangam mi ngi gàddu àq yu mu àttanul. wallahi azim léeg-léeg ma dégg ku seede ci kër Cheikh Moussa loo xam ne wax ci loo xam ne am na ay jëmm yu sell yu tedd yu jub yu nekk ci biir yoo xam ne waxuma sax ñooñu leen, waaye ñooñu luñ defar. te it am na loo xam ne dafa leer. xam nga ki nga xam ne xam na boppam, xam ki mu doonoon démb, tàbbi ci kuréel, yàlla defal ko tawféexu mu xam ci alxuraan lu bari, yàlla defal ko tawféexu mu gëstu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere yu bari ak i jàngaleem, yàlla defal ko tawféexu ci mbindam Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga jàng téere mel ni Masaalikul Jinaan xam li ci sëriñ bi wax lépp ba mën koo firi, jàng Nahju Xadaa'il Xaaj, jàng Xoqal Bukaaw, jàng Munawwiru Sudur, jàng Mulayyinu Sudur, jàng Maxaaliku Niraan, jàng Xit'atun taqta'u baynal muridi wal marid, dem ca wasaaya yi Sëñ Tuubaa daan dénk mag ñi mu yaral boppam nga yër ko xam li sëñ bi daan bind ci arab lan la ak nan la doon yaree di tàggatee di tegtal ay taalibeem lu leen di defar di leen baaxal. dem ci tomb yi nga xam ne moom sëriñ bi da ko daan tombal mag ñi nga xam ne jàmbaaram ji ñuy wax suñu Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim lim ci dajale yu baree la ci téeréem yu tudd waxtaani Sëñ Tuubaa, téeréem yu tudd jataay yi taxe, téeréem yu tudd diyaafatu sama diya, nga xam ne lim ci indi ciy waxtaan yu baree la ba ci garabu Tuubaa yi lum gàtt war naa mat 2,000 ci ay tomb yoo xam ne na Sëñ Tuubaa daan yaree,
daan tegtalee mag ñi ci lu leen di defar di leen baaxal. lii yàlla defal la tawfeex nga gëstu ko. jàpp naa ne képp ku woote lu wuuteeg li sëñ Tuubaa wootee gën la koo xam du yow ndax dangaa dem ca njàngale ma xam bu baax a baax ne lii moo doon programme Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ca dara waxuma gàppee ko waaye am na loo ca xam ku woote lu wuuteeg fa sëñ Tuubaa doon woote yaakaar naa da nga ca xam dara. boo gëstoo njàngaleem yonent bi gëstu ay jaar-jaaram di nga xam ne kat yoon saa salaam fii la jëmoon fii la jëmale woon ñi ko topp nii la daan yare ku ñëw waroog moom yaakaar naa di nga ko xam. alquranul karim ku ci yàlla defal tawfeex nga gëstu ko xam bu baax a baax aaya yàlla yi ndigal yi nga xam ne mi ngi ci tere yi nga xam ne mi ngi ci waxuma nga peeg ko de waaye nga xam ci loo xam ne doy na la sëkk ci nga mën a xam ne kat sa borom lii la gërëm sa borom lii la gërëmul. xool nettali yi nga xam ne dikk na ci alquran fam doon jëmee ci wàllu junju ci wàllu yeete te dafa jëmee ba léegi nga mën koo xam ña nga xam ne lu baax lañ doon def fan lañ mujj ñi nga xam ne ci safaan lañ doon xëy di ca gont fan lañ mujj. su boobaa nag ki aw ak yow yoon woo xam ne safaanu fa ña baax ña mujj la jëm yaakaar naa di nga ko xam te war ngaa way gu toll ni sañu ko topp war ngaa yeewu gu toll ni sañu ko topp ndax ki yàlla yee ci alquran yàlla yee ko ci xadisul xudsi yoon saa salaam yee ko jàngal ko xamal ko ci xadisu nabawi sëñ Tuubaa téeréem yi nga xam ne lim naa ci yennant ak ci wasaayaa ya nga xam daan na ko dénk mag ñi nga yeewu ci am loo ci jàngee am loo ci xam di nga mën a nattu ñu bari ba xam fuñ jëm ak lu leen tax a jóg rawatina nag fi nga ne fa nga sóobu sëriñ bi nga xam ne moom nga jaayanteel ngir bëgg a àgg fa sëñ Tuubaa daan jëmale ña ko toppoon lu toll ni tarfatal ay ni bu ko jàddee yaakaar naa ne boo yëree mbindam sëñ Tuubaa da nga ko xam taalibe yu bari bu fekkee seeni kilifa jaar nañoo ak ñoom fu wuuteeg fa sëñ Tuubaa daan jaarale ña ko toppoon ñoom ñu nangu leen a topp li koy waral mooy ñàkk a xam ne fii la sëñ Tuubaa daan jëmale ñi ko toppoon nga rafet ci njort yaakaar ne fa la jëm ak yow fekk ne feneen la jëm waaye jëmul ci yàlla ndax yàlla mooy kii tax a jóg taalibe bi ngir mu àgg ci moom. moo tax sëñ Tuubaa daan ko misaal ci ne toppub sëriñ dafa mel ni nga dégg wooteeb suñu borom te xamoo fu mu nekk nga dem ci ki nga ko yaakaare ne ko damay dégg wooteeb suñu borom te xamoo fu mu nekk sëñ Tuubaa nee na mu ne la kaay ñu dem ngeen di dem ba ci yàgg mu gis lu lay lor mu fànqal la ko ngeen dem ba ci yàgg àgg ci ak ker ngeen toog di noppalu mu jékki-jékki jóg ne la nañ dem àggaguñu sëñ Tuubaa nee na ki lay def nii mi ngi lay teg ci aw yoon waaye bu kenn yaakaar ne dañuy boot kenn wala di ko tingoom di tàbbal àjjana kon ànd bi li ko jur mooy dégg wooteeb suñ borom te xamoo fu yàlla nekk nga dem ci ki nga ko yaakaari ngir muy yóbbu la ci yàlla kon li ci war a topp mooy àgg te kenn du àgg ci yàlla te duwut na dañ laa defar moo tax kàddu gu tegtalewul defaru jëf ju tegtalewul defaru pas-pas bu tegtalewul defaru ki la koy wax naan la yàlla defal na ko tawféexu sëriñam àggale na ko ci yàlla war ngaa xam ne kii lim la wax lu mu jub pas-pas bi weddi na ko jëf ji weddi na ko kàddu gi weddi na ko la ko gënoon sax mooy wax joo xam ne da nga ne pat boo jàppee ne yegguma amul solo boo jàppee ne gindeekuma amul solo boo jàppee ne sànku naa amul solo ma ne pat waaye di jëflanteeg yow loo xam ne nag saa su nekk di nga xam ne kii du sama morom ci jikko du sama morom ci ragal yàlla du sama morom ci bëgg xam-xam ak bëgg yàlla ak yonent saa saa su ma nee ànd nag wax lu baax def lu baax te sax ca ku ne xam ne ni sëñ Tuubaa ba ko Cheikh Moussa siyaare jox ko addi yëpp dërëm boo xam ne taalibe baayam sëñ Mor Xoroja bu ñuy wax baabu alima moo ko joxoon sëñ Tuubaa dana ko tegal ci suuf mu teg ci suuf mu ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def fekk boobu dana ko faju aajo laa bëgg mu siyaaree ko sëñ Tuubaa ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def Cheikh Moussa nee na ba ma fa bàyyi ko laa xam ne ndekete fajug aajo mi ngi ci wax lu baax ak def lu baax kon ñun ñiy woote woo ay taalibeem
war nañoo sax dakk ci wax lu baax ak def lu baax te wax dëgg yàlla xam-xam bii mu ñu tàllal muy maarifatu billaahi leer gii mu ñu tàllal muy xam-xamu tawhidul ilaahiya dafa war a nekk lu jàppandal ci képp ku ko yëg di ko dund naturellement muy wax lu jub di ko jëf parce que xol ba pas-pas baa jub pas-pas baa defar. dama am toog ak maam Samba Korka mu ne ma Cheikh Moussa dafa wane pratique ku dund maarifa pratique mu jox ma ñaari exemple mu ne ma Cheikh Moussa mës na di wëri ay toolam di ñëw ci tool yi gis ñoo xam ne dañuy jël gerte gi nga xam ne ci tool bi la ne te moo ko moom nee na ñim àndal mu ne leen làqatu leen ba ñuy jël ba pare ñu làqatu ñooñu jël lañ ca soxla ba pare mu soog a dem jël la ca des ne xëy na dañ koo soxla rek te seen loxo jotul seen ginnaaw xoola mbaax googu ak béy ni méttee waaye am na kersa sax moom nit ñi gis ne ñoom ñu gis ne borom tool bi gis na leen moom rus na loolu kooku fan la tolloon ci yàlla waaye yow miy taalibeem nga xamante ne lu ndaw rek ci àdduna jëral na laa xuccoo bay xeex wala di werante ci mbiri àdduna est-ce que doonu nga sa sëriñ kon Cheikh Moussa liggéey na ci yàlla lu tax mu mën a mel noonu kon nit ki balaa ngay am jikko bu rafet da ngay liggéey ba pare liggéey boobu nag moo lay defar goo xamante ne di nga mën a dékku ñaareel bi mu ne ma Cheikh Moussa dafa mës a béy ñàmbi ñàmbi gi dafa yàq dafa wex te du ñor nee na bañ a bëgg a yoreel àq ñim koy jaay tax na mu wax ki koy jaay ne ko boo demee nag na nga wax ne na nga wax li ne ci ñàmbi ji dafa yàq dafa wex te du ñor waa ji yéen doo wax loolu suba ba ngoon ñu ne ko yow kuy jaay ba pare di sikkal li ngay jaay mu ne loolu ndigal loolu laa ci am kon ragal na boroomam ragal koo xamante ne bëggul yoreel sa àq ñiy jënd loolu kon yow taalibe Cheikh Moussa bi fan nga war a toll ci ragal yàlla ak ragal àq gis nañu dañu am sang bu nga xam ne daf ñoo xamal loo xamante ne daanaka sax jomb na ci jamono ji ci secret bi ba pare won ñu ana naka lañ koy pratiquer mais bu dee yow amoo dal amoo teey wala boog sa objectif bi la indi ci yàlla nekkul dund yàlla bërit nu ne nga koy jëfandikoo ngir accéder à tes fins waaye nekkul pour nga defaru ci amee ci jikko bu rafet loolu nag lu jar a bàyyi xel la sëñ bi